waaw tey nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen rajo Rewmi FM 97.5 fii ci Dakar synchronisation ak Batal TV waaw ñu leen di wax rek alerte bi tey nag dañ koy yóbbu fi nga xam ne moo di si diwaanu Ngoy Aliou Sylla muy ci village bi ñuy wax Bakak ak li ko wër vraiment alerte bi foofu noonu ndax dañoo gis jamono ji nga xam ne ñu ngi doon waaj élection yi dañ faa ñëwoon ne dañoo war a installer li nga xam ne moo di courant ñu gasoon ay pax nag vraiment léegi élection yi weesu na pax yaa nga fa. mais ba léegi sampaguñu li nga xam ne poto yi ci nawet lañu jëm te nawet yi moom ku ne xam na ne lu nekk vraiment mën na ci xew ñuy ñaan autorité yi ndax état continuité la kon nag nañu fexe ba li nga xam ne gasoon nañ ko pax yooyu noonu pour indi leen courant ñu fexe sampal leen li nga xam ne moo di ay poto ndax itam vraiment mënuñoo gas dëkk bi yëpp ay pax ba pare bàyyi ko noonu to xaar bi yàgg na état continuité la comme ni ñu ko wax kon nag ñi nga xam ne responsable yi nga xam ne ñoom ñoo defoon engagement boobu noonu nañu fexe respecté engagement boobu